Mia. Ah. Mia. Ah. sa musóor gi moom lan la. Kii xaw ma lan la. man ne yàlla xam na ne sa verre yi man xaw ma lan la. man bii sax xaw ma lan la. sa jaaro yi moom da ngaa war a xam lan la. wallaay xaw ma ko. xool ko ak feeling bi dafa bëri feeling nag. yaa ma ko wax de ko dama bëri feeling. mooy yow feeling baa ngi nii di tuuru di. waaw sama gars yi maa ngi leen di béggee maa ngi jégalu nag maa ngi jégaluwaat parce que man mosoo leen ma dégg ci ay wax mosoo leen ma dégg may wax ak fii kenn man lenn laa xam mooy bégal leen ngeen kontaan kon nag wax su jotee damay wax te ki ma def moo tax may wax te waxuma kenn ku dul Sa Ndiogou nag waaw man parce que Sa Ndiogou bett gi ma bett mosuma xalaat ci sama àdduna Sa Ndiogou dina ma bettee nii bi màggal gi desee ñaari fan Assane moo ma njëkk a yónnee vocal mu ne ma Sa Ndiogou mi ngi lay woode mais jotu la ma ne ko am na ay numéro yu ma gis fii yu bari de xam naa ñàkkul ne kon moom si la bokk tuuti ci la ma Sa Ndiogou woowaat li may wax nag dama bëgg mu leer yéen ñi nga xam ne yéenay topp kaa dama bëgg ngeen déglu bu baax parce que man maay wax Sa Ndiogou bi mu ne ma allo MC fan nga nekk ma ne ko waa man de dem naa Touba de maa ngi foofu noonu li màggal gi moo taxoon bëgguma see wax parce que bëgguma nekk ci màggal nekk fii di wax ak ay affaires yooyu noonu yaa ngi dégg bu baax yow mi nga xam ne yow yaay topp kaa bi laa bëgg nga déglu ko bu baax Sa Ndiogou mu ne ma fan nga nekk ma ne ko maa ngi Touba mu ne ma ok woo naa la sànq mais jotuma la ma ne ko waaw mu ne ma MC yónnee naa la paasu màggal saa bett ma trop fekk yoruma dara seede ginaar Sa Ndiogou noonu la ma bettee ne ma yónnee naa la paasu màggal ma paas si ba desal si ba maye si saa yaa baax saa keroog bi nga may yónnee paas bi fekk fukki dërëm yoruma ko bi gën a ndaw dara toppkatu kaay xooli leen leneen ba xam